الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم تسليما على خادم الأدرك القدسية عين رحمة ربانية أمين الأسرار إلهية أوز المملكة السمدانية بسعة القلة تاج المحبوبية الفاتح الخاتم مولانا محمد بن قاسم وعلى آله حق قدره والعظيم فيا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي ويا ذا الجلال الله ويا ذا الجمال الله ويا ذا المعالي عليك اتكالي الله فيا ذا الجلال ويا ذا الجمال الله يا ذا المعالي عليك اتكالي الله فيا ذا الجلال الله فيا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي الله الجلال الله يا ذا الجمال الله يا ذا المعالي عليك اتكالي الله فيا ذا الجلال فيا ذا الجمال يا ذا المعالي عليك اتكالي الله يا ذا الجلال الله يا ذا الجمال الله يا ذا المعالي عليك اتكالي الله تمر الليالي بنفسي ومالي فيا قوم مالي عن الموت سالي الله ويا ذا الجلال الله ويا ذا المعالي الله ويا ذا المعالي عليك اتكالي الله نهاري جلال وليل جلال وحول الرجال على مثل حالي الله يا ذا الجلال الله يا ذا الجمال الله يا ذا المعالي عليك اتكالي الله فأنت الرجاء الله منا الدعاء
قدس السلام يا الله يا عزيز جبار يا الله يا أول آخر يا الله يا ظاهر باطن يا الله يا جلال جمال يا الله يا جلال جمال يا الله يا جلال جمال يا الله يا جمال شكور يا الله يا عليم حليم يا الله يا فتح رزاق يا الله يا فتح رزاق يا الله يا رشيد شكور يا الله يا رشيد شكور يا الله يا إلهي يا الله يا مجيب الدعوات يا إلهي يا الله يا إلهي يا الله يا إلهي يا الله يا مجيب الدعوات. Assalamualaikum mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp tabarakallahu muy nuyoo boo Sëñ Bambara di xalifa bi sama mag sama sëriñ Cheikh Abdou Khadir Diallo ak mboolem njaboot alxama yebal ma fi Pulaar tabarakallahu teewal leen fi ñëw ànd ak ay mbokk ànd ak ay soppe ànd ak ay wóllëre ay am di jàmm ngir màggal guddi gi tabarakallahu tàmbale ko suñu xalifa imam Yahya Camara ak rakkam yi njabal Alxaaji Abu Tarawale ci bopp bi di Carno ak rakkam tabarakallahu ñu yéege leen nuyoom yéege leen ndokkeelam di leen yégal ne ñàkk jot moo tax teewul fi jot amoon mu doog mooy teewu ngir lu ko tàmbalee Njaayeen Pulaar dëkkam lañu lu fi xew moo ko war a jiitu lu fi xew moo ko war a jeexal ngir Njaayeen moo jóge ci Pulaar tabarakallah suñu na Njaayeen tey ci Pulaar la jóge ngir tabarakallahu ki nga xamante ne tey moo tax ñu ne Gassama Kunda wala ñu ne Jaabi Kunda di tabarakallahu maa di Moori Gassama njabootam yi di Kisma ak Xaasum ak ñu koy tuddee ñu ko wooyee Don Saba Gassama ak gànke muy Mariama moo dem sey Njaayeen meññi Njaayeen kon Njaayeen lool moo ko meññi tabarakallahu kon Njaayeen suñu Njaayeen la Pulaar suñu Pulaar la te di nuyu imam Yahya Camara di ko ndokkal si bés bi ak kër bi nga xamante ne jël na ko teg ko suñu loxo na ko ne ma yaay sama lépp yaay sama tànk yaay sama loxo doxalal bi mu ñëwee ba léegi nag nekkoon si loolu ci waañ bi fu ne daal ngir doon na de doxalal ma kooku war nga rese bopp ngir kookale kon yàlla fi yàgg yàlla ma ko wér te di nuyu waa Pulaar yëpp ak lu wër Pulaar di nuyu ñi nga xamante ne ñoo taxawal bés bi di gàmmu gi ak fu ñu mënta nekk rek ñu leen di nuyu leen ziyaare ñaan yàlla fay leen li tax ngeen def lii mooy Seydina Mohamed yàlla leen fay
te ku mu taxaw rek tabarakallahu am nga ku jar tax ku jar ñu taxaw Seydina Muhammad mooy buntab yàlla ku bëgg dem ci yàlla rek jaar si moom ku fa jaarul rek doo jëm fi nga jëm kon nag gàmmu gi tax na ñu boo suñu kër yi tëj ko tàmbale ko Dakar ak foo mun torombal rek si fi du Mali sax Mali sama benn soxna su ñaaw ñëw na jóge Mali Ibrahima si bi ak rakkam ñu ngi fii génnam kon tawar ak Mali tey ñun daal laa war a bàyyee kàddu gi ñu yeggali ko mooy soxna Mariam ak soxna Zeynab te ñu ngi fii di soxna jàmbaare lool sax ci diine gi tabarakallah sama doomu ni yaare ñi dafay leen tooñal waaye nag ay ñu baax lañu lool kon mbokk yi li tax ñu daje fi mooy tudde ko gàmmu màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumu Allah su nekkee da ngeen bëgg yàlla di sàkku ngërëmandem ngeen ma topp su ko defee yàlla na leen sopp yàlla leen ku topp Seydina Muhammad rek kon topp nga yàlla mooy ci rasul faqad ataa Allah kon nee na ku ma soxla rek jarul son sa bopp xool Seydina Muhammad rek fu ma joxe nga jaar fa rek kon nga yegg si man mooy ci rasul faqad ataa Allah la yàlla wax yaa may passé rek maa la ko delloo nag waaw baax na waaw rek su ma paree ma delloo ko da ngay yére kon tabarakallahu nee na ku topp Seydina Muhammad rek xamal ne man yàlla nga topp na ko in tuti'uuhu tahtadu su ko toppee rek ngeen gindeeku li borom li wax ji nag ndax topp nañ ko tey ñun ñii ndax topp nañ Seydina Muhammad parce que tey man li ma gisee loolu tey fekk na teb ak mbooloo boobu su nekkoon ñoo fi daje woon yaakaar naa bâche bi war nañ ko am ay juróom-benn su nekkoon ñu ñëw yëpp ngir gàmmu gi ñu ne gàmmu moo tax a jóg ba tax nga dem Pulaar su nekkee dajal fi tey kon war nañ am juróom si bâche yi wala fukkam sax loolu ndax mbooloo bu bëri dee wàññeeku ba teg mu kii te amaana ki ñëw dafa naan damay gàmmu ji kon ku ñëw gàmmu bu boo gàmmu nekk si leneen ndax kon gàmmu nga ndax gàmmu ji nga ku jóge sa kër ne maa ngi doon gàmmu Pulaar ñëw fi ñuy gàmmoo gisu la déggu la kon ndax gàmmu si nga kon yaakaar naa gàmmu si ñaareel bi tamit yàlla su ne maa ataakumu rasuulu faxuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu leen sang joxoñ jaar leen fa fu leen joxoñul dina fa jaar ndax mi ngi jaar si ay joxoñam ndax mi ngi bàyyi fu mu joxoñul tàmbale ko sama bopp ñu jóge Dakar ñu koy déparé ay yenn heures yi ay 18 heures ndax bi ñuy ñëw ci si lañ fekk si yoon bi jiyee ndax wax nañ ko waxati ma maa ñuy julli ndax suñu mayul ndax bi ñu yeggee julli fay nañ ko ana ñaata ñoo toll seen julli bi ñu jógee Dakar ba ñëw ñaata ñoo julliwul si yoon bi ba ñaata ñoo julliwul bi ñu jógee seen dëkk ba fii te day nañuy gàmmu ji te tax ñuy gàmmu dafa ne sallu kamaa ra'aytumuuni usalli fonk leen julli kon moo koy fonkee fonk leen julli kon moo ko fonkee ndax ñu ngi ñëw jóge béréb yi sori yi préparé ay 6 heures ngoon léegi si ay 3 heures matin ndax dinañ ci yoon bi ndax bi ñu ñëwee fay nañ julli am la ko si man mi sama bopp man ko déparé Dakar 6 heures ay 6 heures su ngoon lañ fa départ léegi ay ñu ñëwee kat ndax dinañ ci yoon bi sax ndax bi ñëwee fay nañ si mbir bi julli nga julli naa waaw man julli naa julli nga
ñaata nit ñoo jóge ñëw fii te julluñu ah ñu julli si yoon bi wala kii ñëw waroon boori julli ndax fekk fay na ko ñaata la mën na ñàkk a bëri te monté dañoo ne Seydina Muhammad mooy taaram Qur'an te kooku newoon nañu sallu kamaa usalli fonkal julli kon moo ko fonkee def kon moo ko nu ma koy defee ndax kon ku julliwul ndax yow li tax ñu gàmmu ndax am na beneen bi yàlla su ne ayyuhan nabi qul li azwaajika wa banaatika minal mu'miniina ba aaya bi jeex waxal say soxna waxal say doom waxal ay jigéen jullit ñi yudniina alayhinna min jalaabiibihinna ñu sol lu jot sol lu fat sol lu yaatu ndax ñu bu ñuy ñëw soxna yi ndax sol nañu lu jot ndax sol nañu lu yaatu ndax sol nañu lu yaraax déedéet boo tey taxawee ay borom jiin seer ñoo wàcc boo tey taxawee ay borom jiin ma ñoo wàcc mu monte misaal moom mi nee na kan la bàyyi ndax bàyyi sama soxna ndax bàyyi sama njaboot déedéet wala sama soxna wala sama njaboot kon kuy dugg këram bàyyi ko woy jorom na maa ngi dem Qur'an solu xat yooyu jur na ko yoonu jàmm déedéet kon moo toog kilifa war nga ko ne solol li tax ñu ngay dem Qur'an ah liñ fay woote ku tax ñuy woote li mu bëgg defal loolu solol lu jot solol lu fat solol lu yaatu beneen bi mbokk yi gàmmu buñ ko def ay fetasu yëkk la nga ko ci kaw kubbu sang bi déedéet Muhammad kenn du ko bëgg ay fetasu déedéet da nga topp ay ndigalam ay teram nga nekk soppe Seydina Muhammad waaye yëkk la ko sa kaw ngay fetasu wala al bulo kontra al maa koy aba moo koy salo ani katu ak yamare ako bari ambu ka maa koy nii maa ngi wax soo seet nga baal kon dañ koy jàppale ci topp ay ndigalam te moom ne woon na ne juróom-benn bi na ngi nii waru laaj ku ma ko xamal rek ma gàntal aljana loolu siiw na ñëpp ko xam ku jàng xadisa wax nga xam ko juróom-benn ngi nii garantil ma ko soo ko def waru laaj ma dugal aljana moom man Seydina Muhammad benn bi juróom-benn bi ndax ñu ngi ci dafa ne usduqu izaa hadastum su ngeen di wax ngeen wax dëgg ku tax di wax rek nga wax dëgg mais ndax ñun ñu ngi wax dëgg ndax ñu ngi wax dëgg dem nañ ba léegi te wax dafa am ay max ñu ko tuddee husnul kalam mooy lan mooy li ngay wax nga xam ko li ngay wax bu mu nekk kàddu bi lore dem nañ ba léegi tuddee ko ay kaar di kaar rek kaay ma kaar la mais kaay ma fen la rek kaay fen kon fen baaxul fen dafa xaram ak kasib abul kabaayir fen mooy bàyyi mboolem lu bon kon mbokk yi tey fen mooy suñu sotti tey kon kuy fen jàppal ne bokkoo ci juróom-benn yi beneen bi mu ne awfu izaa wa'adtum su ngeen diggee ngeen mottali diggee ndax ñun ñu ngi diggee ba pare di mottali diggee ndax ñu ngi koy mottali beneen mu ne lan addu ni ngeen joxee kóllëre ku leen wóolu na ngeen delloo njukkal kóllëre ki leen wóolu te mbokk yi ñetti njëkk yëpp képp koo xam ne ko si yoo xam ne naafeq nga luy aatul munaafiq lan la lan mooy aatul munaafiq idaa hadasa kazab idaa waada axlafa wa idaa u'tumina xaana kon ñett yi ñu njëkk wax képp si ku ma nekk rek xam nga ne naafeq la kon kan mooy naafeq mais koo xamante ne yàlla dafa ne bu mel naa si mooy ko mooy naafeq
beneen mooy nag mooy ne waddu absaarakum seen gët yi ngeen sàmmal ma ko lan ñu koy def ñun kuffu aydiyakum seen loxo yi ngeen fexe bu leen ci gaañee yow mi bindi WhatsApp di def live di ko live ci der doomu aadama di ko live ci mbir doomu aadama da nga laaj sa bopp ba pare waaye ubbi live di ko live ci doomu aadama di am ay vie boo xamante ne da nga ko amee ci yàq der doomu aadama moo tax nga am vie yaa ngi lekk lu xaram beneen mooy naan ma ne ngeen sàmm seen pays seen awra yi kon ku def juróom-benn yi man bi nee na maa lay garanti aljana kon man sama kàddu lu sori ngeen ñi fi nag bëri nañ kon lii dafa nekk kon yóbbante ma yónnee ko ñu yóbbante moom ma yeggee ko mbooloo mi lu ñuy waxtaan si rajo yi li muy kuré yi nañ góorgóorlu di wax do njaboot bi dëgg di leen gindi ngir ñu mën a gindeeku ngir ñu bëri de bañ ñu dañoo xamul am na ku bañ xamul dafa ñàkk xamoo tax ni ñu sole suñu bopp ci toilette yi ci jigéen ñi ndax suñ ko sonal si yàlla amaana ñu am ñu mucc ni ñu sole suñu bopp ci góor ñi ci yére yi xotti ay yére ci événement yi létt sànq maa ngi doon benn xale bu jigéen ma ne ko ndax seen xel yi am na bu góor montel ma si boobu la muy topp di montel soxna di montel ay wéy ma ne ko wax am nga ko si góor montel ma tuuti kon li ñu sonal suñu bopp ndax ñu ko sonal seen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ñu ko sonal si yàlla kon suñu ko sonal si yàlla amaanaa ñu mucc àdduna mucc àllaaxira kon ngir yàlla nañ fexe sonn si yàlla sonn si Seydina Muhammad su ko defee na am tax àdduna tax àllaaxira di sant ñëpp di gërëm ñëpp jigéen ñi di leen sant bu baax a baax seen taxawaay rafet na si gàmm gi seen yére yi otage yi am lu muy wane mooy nirole ndax jikko yi niroo na yére yi niroo jikko ñoo war a niroo de su ko defee nag lislaam mooy diinu al ittihaad diine bennoo lislaam benn bi la alxuraan benn bi la kon li ñuy bennoo si yére yi nii nañ fexe jikko yi bennoo nañ soppante buggante yénante jàmm kon àdduna baax àllaaxira baax suñu ko defoon nag yàlla dañ ko laaj de yàlla nañu li ma tax maa defaloon lu tax ngay wax loo deful kuy du la day wax ihdina siraatal mustaqiim ndax da nga ihdini da nga ihdina loo def da nga ko def jàmmu ndax jàmmu boobu kan la bàyyi kenn képp yi jullit rek dugg na da nga ihdina siraatal ihdina na ñu gindi kon koo ñaanal gindee ko ndax da nga ko noonu ndax da nga ko soxare ndax da nga ko bañ déedéet kon ihdina kon dugal nga ñëpp képp yu jullit waaw ki nga dugal si sa ñaan ndax kooku da nga war a noonu da nga ko war a soxare da nga ko war a yàq gar beneen bi kuy tax yee dama ne asalaamaaleykum asalaamaaleykum naa ngay wax ndax kenn nit la mbooloo la de asalaamaaleykum naa nga wax jàmm yàlla nekk si ñun ndax ngay ñaane jàmm yàlla si mbooloo ba pare di soxare sa morom doomu aadama di ko eñaane di yàq deram kon mbokk yi nañ buggante soppante kàddu yi gudd na lool di déglu baax a ba si baax ñu ma yóbbantal ñëw si bon nag man la te sama nag xam-xam kese la nit amul xam-xam day bëri wax rek kon moo yóbbee si li kon di déglu ñëpp di baal ak ñëpp na yàlla boole baal yàlla fekk déwén nu ñëwee si jàmm yàlla ñu ñëwee si jàmm suñu ndam ñu yóbbaale nag mooy lan parce que duum yàlla fa ne na ngeen ku tukki war nga yóbbaale la yóbbaale tax wallaahi ragal yàlla mooy lan mais nga bàyyi xel yàlla si sa wax bàyyi xel yàlla sa mboolem activité su ko defee na nga am jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu